aja mbokk ñu ngi leen di bëggee di leen ziar di leen jaajëfal bu baax a baax tey ñu ngi fii ci lambu Ndondol production yemook dimanche le 8 juin 2025 Ndondol production ñoo fi woote tey tegal fi lu am solo mbër yi poids lourd ak poids léger quart de finale poids lourd Laye Siri bu Fissel ak usine bu Ndagalma arbitre ba sifflé na de di leen jaajëfal yéen ñëpp fépp fu ngeen mën di nekk rek ñu ngeen di jaajëfal di leen ziar bu baax di leen wax ngeen wéy di abonné ci Zal TV cant ngërëm ñeel na leen Laye Siri bu Fissel moo leen féete seen loxo ndeyjoor usine bu Ndagalma féete leen seen loxo càmmoñ daw na takk na ko de lu muy def daan na ko yéehee daan na ko